koor gii ñu nekk dafay jàngal jaam bi ba tey mbaa xamoon ngeen ko ci ne joxe sa alal ngir jëmmi yàlla weeru koor dafay tàggat jaam bi ci loolee. Xamle koor ci Touba HD ngeen ci ànd ak Serigne Moussa Gningue. ndax li nga baaxoo muy dépense quotidienne yi nga baaxoo sa biir kër bu koor ñëwee am na ci côté boo xam ne day wàññeeku waaye li ci ëpp day yokku day yokku nga dale ko ci sa biir kër ba ci boo génnee ci mbedd mi nga jàpp ne koor koo gis da nga koo war a jox comme yàlla tere na la lekk ak naan suba ba ngoon nga nangu koo muñ mu ne la na ngay saraxe na ngay maye na ngay joxe addiya na ngay laabire ñi neew doole ci koor gi kon da ngaa war a xam ne dafa lëkkale xiif ak mar ak saraxe ak joxe waaye dafa lëkkale xiif ak mar bi tënk say cër ci ne li suborom subhanahu wa taala bëgg ci man danaa ko def loolu nag moo lay xiir ci sa alal du ko fekkee sa jot du ko fekkee sa lépp du ko fekkee noonu nga xiiree sa bopp ci jàng alquran ci weer wi farlu ci di naafila yokk say naafila yoo xam ne daawoo ko woon def ci lu dul koor noonu nga yokkee sa joxe bu fekkoon yaa ngi doon joxe nga yokk ko bu fekkee daa woon joxe ngay joxe aji xiif yonent bi nee na luqmatun waahid fi batni jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami benn tibu ñam ci biiru aji xiif moo gën tabax junni jumaa nit ñi di ci julli di la ñaanal kon laa siyama ci weeru koor mbokk yi ñu góorgóorlu ci joxe ci weer wi ci aji neew doole yi kon mbokk yi in uridu ila al islam mastataatu ñu ngi saan ñaan mbokk yëpp ñu ngi am yéene rafetal ngeen topp ñu ci kanam insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullah